ko junto xamal ni man duma buuse meetar ndax xamal bi di ko duma buuse meetar mooy que ne dama bëggoon mu def yaakaaram ne du ma dem bés bu demee ma jël li ma moom ndax bu ma fa toogoon bu may jël li ma moom dina ma indil problème dina ma indil histoire te histoire boobu laay doon daw ma bàyyi ba mu dem ma jël li ma jënd rek laa fa jël li ma moom kese laa fa jël mat la bi maa ko moom lal ba maa ko moom télé bi maa ko moom ventilo yi maa ko jënd sama alal la plafond boobu maa ko fa def sama xaalis la ku dëkk Ngor fii moo ma ko defal bi ma ko defalee am na ñu bari ñu ko gis si man bëgg si ma boole leen nit ki mu defaral ko kon dëgg comme Gana dafa dugal si YouTube bi leeral man tam damay duggal leeral ndax samay mbokk yi nekk Italie ñoo tax ñoo may oo na man lii nag sama alal kase laa jëluma fa leneen lu dul sama alal Gana ndëg daf ma betta ndax man ba may dugg si moom néegam comme néegu kaña néeg ba ay kañaa fa dëkkoon kaña woon dëkkoon sa néeg ba maa defar néeg ba mu baax ba ku ñëw mën faa toog ba bu ma tëjee sama bunta ñëw Ngor dañ may woo si Ngor ma indi leen caabi gan ya man fa ñëw dugg a toog kon néeg ba defar nañ ko man nag li mu takk jabar nii nit teew ma ndax man asalaamaaleykum waa Wakaam asalaamaaleykum sama mbokk yi nekk Wakaam maa ngi leen di nuyu leeral rek moo ma tax a jóg man Mame Dibir Gueye dama doon sëy ak ku ñuy wax Gana Gueye doomi Aram Faye ak Góora Gueye Gana ndëkk dama doon sëy ak moom te yàlla tax dama fa dugge ak Ngor fekkuma ko mu am dara mu dugg fa fekk dugg ba pare amul dara ma toog ak sama Ngor Gana amul añ Gana amul reer Gana amul ndékki depuis 2009 la duggoon si sëy bi Gana may 5e femme bi ma duggee si moom laa xam ne man maay 5e femme am na juróomi jabar am na ñeenti jabar man ma ñëw teg si muy juróom tàggoo na ak juróomi jabar man ñëw dugg ba pare xam ka Gana boo ko xamulee da ngay dugg si moom waaye ku ko xam doo dugg si moom Gana entourage gisoor boobu muy mbul ay ribba ay tablu foofu du fa am jabar ndax xam nañ ka faneen lay dem am fa jabar ku ko xamul dugg si moom ni man Gana nag daa takk 2e femme bu mu takkee 2e femme yëgalu ma ko waxu ma ka ma toog ak sama Ngor di ko xamal ne man duma buuse meetar asalaamaaleykum na ngeen def maa ngi ziar waa lii de man la Gana Gueye mu Aram Faye ak Góora Gueye ci Wakaam fii nag suma salon la ñu tojot ko nii ci guddi gi yóbbu télé bi yóbbu wifi bi ak yeneen matériel ak beneen ordinateur kii ko def nag dina leen bett lool muy koo xam ne dama ko doon denc te yàlla tax muy mbokk di Mame Dibir Gueye mu Babou Gueye ak Ngoné Sall Ndoye yàlla def na nag ma am beneen soxna te moo leen ne ba ma koy def waxtaan naa ci ak moom ñu waxante ba mu nangu mu ko nangoo nag xam naa diggante bi xel mi ëlbatiku waaye daal lii la ma teere yóbbu na suma télévision
yóbbu suma ordinateur yóbbu suma appareil wifi tojot nii nag plafond bi toj plafond bi ba mu jeex gis ngeen mu ngi nii waaw bàyyi fi dara lu baax nag jël na ay yéreem yóbbu waaye nag loolu yàlla neen na cadre yi yëpp photo ma ci nekkoon mu dammat ko fàtte ne fi benn photo bi waaye ma nag yàlla def na bàyyil na ma ñii ma gëm monsieur Seydi Hadji Malick ak Serigne Babacar Sy ñii laa gëm ñoom laa wóolu ñoo ma doy ci fii ak fële ah lii nag je prends à témoin ku ma ko envoyé di wooy wan na rek Mame Dibér lii mu ma def bett na ma ba sa kanamu yàlla ah ñàkkul nag day suma natt ak moom waaye yaakaar naa ne boo séyee ba tollu at yi nga am fiiraange mën na ñàkk d'autant plus que man ah jiwuma ko lu bon de jiwuma ko lu bon te ku laaj ay sëram dinañ leen confirmer jiwuma ko lu bon waaw fii nag mooy chambre intérieure bi teggi na matelas bu yóbbu teggi yeneen yi fi nekkoon jël ay yéreem yóbbu waaye nag liñ fi yàq moo ëpp loo xam ne kenn mënu ko wax am naa nag vraiment lu ma métti trop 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 ndax yaakaar naa ne àdduna